bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli ala sayidina muhammadin salatan tuarrifuna biha iyah ma arada arradu walwarqaau tanxibu min hadiliha wa jara damun min alqalami kii ñu dellu si ci sunu téere maam Seydil Hajj Malick Sy radiallahu taala anhu wa ardaahu wa ammana bi nafaxaatihi ila yawmi ddin. mu taxawoon ci ni yàlla na yàlla di julli ci yonente bi fii ba àdduna di tukki mu ne nag wa innahu id araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran bil alami wa innahu li am ba des id araada allahu ba yàlla nammee nashatana sosnu yàlla nammee sos àdduna bi abaana dafa faccal min nuurihi ci leeram nga moom sunu borom nuuran nabi leeruk yonent bi al alami kadib sang waaw bi yàlla nammee bind akwaan yi yàlla nammee bindee fi dafa bind ci leeram la jël bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ci takkandeeru leeram rek reflet yu leeram la jël bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. baytu boobu nag yàgg naa am coow yàgg naa bëri dañuy wax ni mag ñi werante nañ ci warante ci ba laaj ko sëñ Babacar Sy radiallahu anhu ni yàlla bu fekkee ni dafa bind yonent bi ci leeram kon leeram manqué na loolu ñu wax mënta nekk. ñu ne sëñ Babacar Sy bi ko mag ñi waxee loolu mu ne kon nañ indi paquetu sondel ñu indi paquetu sondel ñu taal benn sondel bi bu benn sondel bi tàkkee ñu jël taalukaay gi teg ko fële daal di mu ne nañ yeneen sondeel yi nañ leen taal ci benn sondeel bi ñu taal paquet bi yëpp ci benn sondeel maanaam brin almet bi benn sondeel la taal waaye yeneen sondeel yi ci des yëpp ñu ngi leen taalee ci benn sondeel boobu bi ñu taalee ba yëpp tàkk mu ne du yëpp tàkk na mu ne waaw mu ne ndax sondeel bii ñu njëkkoon a taal leeram wàññeeku na wala wàññeekuwul ñu ne wax dëgg yàlla de wàññeekuwul mu ne noonu rek la demee. loolu nag bu naqaree dégg ci yow ci sunu jamono bii yow kat da ngay photo sa xarit ci sa téléphone jël photo boobu di ko partager nangami junni partage te du tere yaa ngi des ak sa photo boobu dara manqué wu ci ba léegi kon bu naqaree dégg ci ñële it war naa neex a dégg ci ñun. yàlla daal ba mu nammee bindee fii la mu njëkk a def mooy ci ceeñeeri leeram la jël bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. inna al awalima aaliyaha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami. inna al awalima niki adduna yi aaliyaha ya ca féete kaw wa saafilaha ak ya ci féete suuf ashiatun ay ceeñeer lañu tolaat yu fenkee min afdalin nasami jógee ci ngën ji mbindeef yi. mu ne daal univers bi maanaam nekk gi adduna yi ci nekk yëpp adduna yi féete kaw ak yi féete suuf addunay rab yi addunay garab yi addunay mbindeef yi addunay meññant yi addunay malaaka yi addunay jinne yi adduna yi daal li yàlla bind li féete kaw ak li féete suuf lépp mu ne ay ceeñeer rek lañ yoo xam ni jant ba ñu jógee mooy jantu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw yonent bi daal mooy jant bi leneen loo gis rek ab ceeñeer la bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye moom mooy jant bi ko tax a nekk. wa a'lama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami
wa a'lama allahu yàlla xamal na hadina aji gindi sunu nubuwatahu ak nekkam di yonent wa kaana te nekk na booba aadamu sunu maam aadama bayna nafsi ci diggante ruux wan nasami ak yaram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moo ñu gindi ci lislaam, nga xam ni mu ci mbaaxu yàlla lañu bindee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yonent boobu de yàlla xamal na ko ni dina doon yonent te boobu aadama mi ngi ci diggante ruux ak yaram. te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mësa laaj ni ko waa yow kañ nga doon yonent, mu ne wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi. waaw aadama daal bañ koy bind di war a sol ci moom ruux, booba la yàlla dogal ni ci ay sëtam yay ñëw ëllëg man danaa ca nekk yonent. kon ba aadama sotteegul la yàlla xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dina doon yonent. uyunul arwaaxi min nuuril hudam bajasat fa innahu aljinsul a'la ma'dinu sutumi. uyunul arwaaxi mbelli ruux yi, maanaam ruux yu sell yi, ruux yi gën a sell. min nuuril huda ci leeru aji jub ji in bajasat la balle. waaw ruux yu sell yi te mooy ruux yonent yeeg ruuxu aqtaab yi, ruux yooyu de ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la balle. fa innahu niki moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al jinsul a'la mooy xeet, mooy cosaan ba gën a sori. al jinsul a'la mooy cosaan ba gën a sori, mooy xeet wa gën a sori, mooy race bu supérieur. ma'dinu sutumi mooy mbellu cosaan yi. nee na ruux yi gën a sell ni ki ruuxu yonent bi ak ruuxi aqtaab yi ak ñooñu, mu ne ñooñu ruux yooyu ñu ngi jógee ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi, ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon kay yonent bi mooy race supérieure, maanaam mooy xeet bi gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaan bi gën a sell. wa xalqul axlaaqi ba'thul anbiyaa li duhurihi muqaddimatun fa'lam wala tanami. wa xalqul axlaaqi bindug bindeef yi, ba'thul anbiyaa ak yonnig yonent yi, muqaddimatun ab jiital la ak xamle la, li duhurihi ñeel feeñug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. faalam na nga xam lii ma la wax, wala tanami te bul nelaw, bul ko sàggana de, bul sàggan, bul doyadi, na nga ko xam, jàppal li ma la wax. yàlla daal li tax mu bind nit ñi mooy wane ni am na yonent bu war a ñëw mu koy waajal. li tax mu yónni yonent yi mooy wane ni am na ku war a ñëw mu koy waajal. kon nekkug mbindeef yi ak yónni yonent yi bu mu ci mënti doon introduction la boo xam ne da doon introduire ñëwug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy la góor ga waxoon ni waajal gan dina tax ñu xam nu gan nga toll. donc yàlla dafa bind mbindeef yi pour wane dayo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yónni yonent yëpp pour ñu ñëw, ndax bu yonent bi ñëwee ñu mën ko natt xam nu mu toll. donc foog naa mën nañu taxaw foofu ba beneen yoon, ngeen baal ñu xaq. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.